mbokki internet yi safo di siifur Amar Pro dal leen ak jàmm mu mel ni ki nga xamante si nag moom moo di njiital Pastef les patriotes Ousmane Sonko saa yu ñu jàppee ne rek ay mbiram dina dal di fay boobee lay mbiram gën a dal di gën a tàkk moom mii di njiital Pastef les patriotes Ousmane Sonko jeunesse bi di gën a am yaakaar ci moom ba waral fépp foo xamante si am mbooloo danañ fa dajaloo moo xam ci stade yi wala yeneen ak yeneen dañ fay daal di génn di àddu di wax naan libéré Sonko saa yu nekk daal ñu yàma seen ngir bëgg daal ñu daal di bàyyi seen leader bi Ousmane Sonko nag kat dañoo daal di jàpp ni moom rek moom moo mën a nekk seen candidat sélection présidentielle yu atum 2024 Ousmane Sonko ay mbiram saa yu nekk di gën a suqaliku waaye tamit ak fay saa yuñ ko yaakaaree ci moom rek mu mel nag boobee la gën na daal di gën a siiw ay mbiram di gën a tàkk moom jiital Pastef les patriotes Ousmane Sonko waaye tamit niki noonu ne fi nga xamante si ni mooy bitim réew foo daal di dem rek gis ñuy taxaw di xeexal ki nga xamante si ni moom moo di njiital Pastef les patriotes Ousmane Sonko ñu bàyyi leen ngeen daal di seetaan vidéo bi ngir ngeen daal di comprendre la nga xamante si ni moom leen waxoon ci ndoorteel yi muy jeunesse bi gëm-gëm gi nga xamante am nañ ko waaye tamit bëgg nga xam bëgg nañ ko ñu bàyyi ci nga xamante si moom moo di njiital Pastef les patriotes Ousmane Sonko